لك الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سادات الأموات لك الأراضي عليهم كسماوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di lépp nuyoo bi rek sof ko ci ni ko Cheikh Mouhamadou Bousra nuyoo ngir njëkkanteeg waxtu wi sant sunu borom bu baax subhanahu wa taala ñi nga xam ne may nañu ñu teewaat ci bis bii ñi nga xam ne nga lañ ko fi teewe woon dëgg ni daaw mi bis bu màgg bu am taarix di bis boo xam ne ci la fi sàlli ki sëriñ Mbàkke Abdullahi tegoon tànkam te moom mu bokk ci jëmm yi nga xam ne ñoo taxoon shaar bi wax ne am na jëmm yoo xam ne bépp béréb bu ñu wàcc rek mbégte daal fay feeñ tabug suñ borom bi subhanahu wa taala feeñ fa ñu doon ay jëmm yoo xam ne bépp suuf bu ñu wàcc dañ koy dundal ni nga xam ne ni la taw di dundale suuf si ci gàncax di ay jëmm yu am solo yoo xam ne dañuy gindi di leeral ki nga xam ne dafa nekk ci lëndëmug dalaal wala jëhal wala shirk wala kufru di jëmm yu am tedd nga yoo xam ne bët bu dal ci ñoom rek yëg loo xam ne dana mel ne dangaa jàkkaarloog fleur ga gën a rafet te gën a neexat lillahi xawmun isaa xallu bi manzilatin xalla sururu wasaaral juudu insaaru taxyaa bihim kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaaci l ardi amtaaru wa nuuruhum yahtadi saari li ruyatihi ka annahum fi dalaami leyli aqmaaru ku sell ki dafa bokk ci jëmm yooyu bis boobu mu ko defoon fii ci dëkk bi it la fi wàcce yërmande sunu boroom ak leeram ak barkeem muy bis bu mat a fàttaliku bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy mawdu bi dafa jëm ci waxtaane sayxul kaamil ak ki nga xam ne mooy almuridu saadiq saa bu ñu waxee nag sayxul kaamil ak muridu saadiq sa xel dana rëcc dem ci ki nga xam ne mooy cheikh ahmadul xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim muy sayxul kaamil bu ràññiku bu ñu xam doy exemple ci kuy wax ci lu mel noonu waaye itam suñu waxee al muridu saadiq faw rek sa xel dana dem ci cheikh ibrahima fall mi nga xam ne moo nekkoon muritam bu ràññiku boobee ñooñu rek doy nañu misaal sayxul kaamil mooy ñi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala dafa namm ci coobareem def leen ay gidd yoo xam ne bu ñu ñëwee ci kaw suuf dañ koy lijjanti woo jaam ñi ci dëgg ak njub niital leen ba delloo leen ci seen borom subhanahu wa taala wa jaalnaahum wa a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fihlal xayraat di ñoo xam ne sunu borom dana leen waajal ci xel ak xol ak ruu ba bu ñu dikkee jamono benn jubluwaay rek la ñuy am jenn yitte rek la ñuy am te loolu lay doon waaye li ñuy am waajtaay du tee bu ñu dikkee danañ fees dell ak himma boo xam ne day mel ne bu ñu amutoon waajtaay sax su ñu amutoon sax waajtaay dafa mel ni seen himma rek war na leen a jox li ñu soxla kullun lahu himmatun yarqaa biha abadan ila azizin muizzin bil futuhaat dañuy fees dell ak himma itti ju kawe la ñuy doxe jëm ci seen borom subhanahu wa taala mooy tax la ñuy wut ci suñ borom mat ci ñoom bañ wëlbatiku woo jaami yàlla yi di leen teg ci yoon woowu
bu ñuy wax sayxu ñooñu ñoo tax ñuy wax ay jëmm la ñuy doon yoo xam ne koo ca gis day xam te day xàmmee day sàmm day dëggu te day jub kullun min al xawmi cheyqun aalimun wariun minhum murabbin bi askaarin wa ayaati wa xaalaati bi askaarin wa ayaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati ñooy ñi nga xam ne ñooy jël si doomu aadama yi di leen delloo ci seen boroom ginnaaw bi ñu leen fekkee ci lëndamug réer ak melaw jamono ak bànneex ak àdduna ak bakkan ñooñu ay jëmm lañu yoo xam ne ñu am tedd ngay sunu boroom la ñuy doon ñu jub la ñuy doon ñu ragal yàlla la ñuy doon kullun karimun taqiyun suhudan wa saxan yumdi nasihata fi kulli lbariyaati dañuy fees dell ak yërmandi sunu boroom ngir leer gi yàlla def ci ñoom dañuy mel ni ku xiif muridu saarix yi ngir sotti ko ci ñoom yàkkamte leen ni baykat bi yàkkamte ab taw ngir dem ci toolam di ay jëmm yu mat yoo xam ne dañuy xam yoonu yàlla mu set ci ñoom leer ci ñoom naññ ñu xam bu baax nañ cay jaaralee muridullahi yi ba yóbbu leen ci seen borom subhanahu wa taala jëmm yooyu sunu borom moo leen di tànn ci coobareem waajal leen def ci ñoom pas-pas ak pëstéef suñu dikkee liggéey boobu ñoom ñoo koy mën a taxawee ñooñu nag foo leen fekk njëkk ñu di la woo fekk na dañoo am sab añ ba ngay daw di dikk ak sa mar fekk nañu yor na la màndal dañoo njëkk a jóg ca njël wuti ba am door laa woo kenn ku ne ci ñoom noonu lay def yaxibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin asibin wa sirrin min ghuyubaati dañuy bañ ñëpp ak lépp ak fépp dëkkmal ki nekkal lépp diir bu yàgg ci di ko jaamoo ko sàbbaal ba suñ borom jegeel leen boppam xamal leen boppam duy leen ba ñu fees dell ñu door a wëlbatiku nag di woowaat jaami yàlla yi ngir nàmpatal leen ci leeru yàlla googu ñooñu ñoo mën a lijjanti jamono ñoo mën a tàqale jaam ñi ak seeni rasail ni nga xamee ne nit ki bu tawatee ba dem ci docteur bi koy faj day mën a xam jàngoroom man koo topp ak traitement yoo xam ne su ko toppee insha allahu day mën a wér te loolu lépp di xam-xam boo xam ne zahir la judduwaale wuñ ko jékki-jékki wuñ xam ko dañ koo jàng ngir xam ko ba su nit tawatee ba ñëw suñ ko xoolee defal ko lu mel ni analyse deretam mën na leen a jox xibaar ci wér-gi-yaramam ñu ne kii kat taxaw na ci duus baax na wala mooy ne ku wàcc deretam wane ne na am na tawat sàngam ak sàngam wala lañ bëgg a xam te seen bët ci zahir mënu caa egg ñu rajo loola ñiital leen ñu xam cir boobu ak lu ko jot ba nga xam ne liñ lay wax ci xam-xam bu set lay tege te suñ noppee dañuy wëlbatiku am garab guñ la jox ndax niñ defe yitte ci jàng ba xam loolu it noonu lañ defe itte ci topp garab yi ba leen lu ci nekk ñu am ca tawfeex xam la koy faj wëlbatiku mën a dem ak yow ca garab ya jox la comprimé yi ak anam gañ koy tërale nga di ko topp ba jóg doxee say soxla amaat sa wér gi yaram gu mat sëkk ki def loolu mooy sunu borom subhanahu wa taala yàlla mi xam li ci bitti googu moom moo xam li ci biir nit yàlla yi sunu borom moo leen xamal bakkan ak rasail yi mën a làmboo xamal leen xel ak xol ak ruu ba nit dikkee ci ñoom jaaxle ci boppam te bëgg a set te bëgg a jege yàlla dañuy am ci moom xam-xam bu leer ak fi ñu koy jaarale itam kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maan yakfil muridina anwaa shaqawaati kenn ku nekk ci sëriñ soosu day xam jàngoroy xol yi nit docteur bi xamee jàngoroy zahiram ci biiram wala ci kaw deram ñoom noonu la ñuy xamee ci bakkanam ak rasail yi xam tam xalaati yi jëm ci xel ak bëgg-bëgg yi jëm ci xol
ak yëngatuy ruu yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akidnaati sayxu boobu bu janloog murit bi day mën a xam ci moom lu bari loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko koy xamal bu doon loo xam ne du nekk mbirum làmbatu ku mel noonu mooy sayxul kaamil du koo xam ne rek dafa toog di la woo ci lum amul wala lum xamul li wolof naan legetu ko si naxuti bay sayxul kaamil moom day xam sa jàngoro te day am sa garab loolu nag da ngay fekk muy lu ñu wuti ñoom ba am ko ci sunu borom subhanahu wa taala soo dikkee ñooñu ñoom nga mën a jëflanteel ba li la naqare ci sa bopp dañ li nga bëgg ci sa bopp nga mën koo jot yamoo anil qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal mughazili ni nga xamee ne mbalaan bu tilimee ni lañ ko mën a fóote ba mu set noonu lañ mën a fóote ñoom ab xol ba mu set kon ñooñu naxuñ la li nga soxla moom la ñu yor te dañ ko wut ci yàlla ba am ko ban ñëpp ak lépp diir bu yàgg boo ciy jël misaal noonu ko ku sell ki doon waxe sëñ Bakka Abdullahi ca sajaadaam moom ak boroomam ak kurusam ci at yu bari ci ay guddi ak bëccëg noor ak nawet ci tàng ak sedd nekk ci boroomam diir bu yàgg ba suñ borom def ca moom la ko soob mu door a wëlbatikuwaat di ñu nàmpatal ci loolu ngir ñun itam ñu mën a set ci suñu jàngoroy xol te mën a jege suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne duñ dikk xam sa jàngoro te duñ ci man dara dañ ciy man dara ndax niñ xamee sa jàngoro ni lañ yore sa garab yaxwi diyaan ka daw i shamsi aysu naha yaxda biha kullu saxsin si sinaaraati nee na kenn ku nekk ci ñoom day yor ci leer gu màgg ba mel ne leeru jant wala lu ko raw loo mar-mar ci yàlla mën nañ laa nàndal na nga mat li nga doon rek muy yow al muridu saadiq waaye boo mel ne muridu saadiq ba mel ne Cheikh Ibrahima Fall dajeeg sayxul kaamil bu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba sa aajo dana faju diggante boobu du yàgg Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ne jug na di al muridu saadiq bu bëgg yàlla te jiblu ko bàyyi ñëpp bàyyi lépp di wër sayxul kaamil bu ko eggale ci sunu borom itteem jooju moo ko yëkkati ànd ak tam leeruk sayxu bi itam di ko ñoddi ba noonee mu dajeeg ñoom sëriñ Adama Gueye ba egsi ci sëriñ bi ba mu egsee la yëg ne daje na ak muridu sayxul kaamil ba wax ko yitteem ci bëgg-bëggam ak pas-pasam ak pëstéefam ba egg ci di ko wan ne bu fi fekkutoon lu dul bàmmeel buñ koy wan ne fii la tëdd pas-pasam ak pëstéef mën naa sukkandiku ci loolu ba am lim bëgg ngir feeñal yitteem ci yàlla loola it sëñ bi mel na lu ko def xaal fàttali ko moom digganteem ak rasulullahi mi nga xam ne moom la àndaloon moom di wut yàlla ci moom ne man de sama sang bi ma doon wut yàlla ci moom su ma fi fekkutoon lu dul biddiw yi ma xam ne ñoo ma tiim te ñoo ko doon tiim sama pas-pas ak sama pëstéef dana ma may li may wut kon muridu saadiq noonu lay mel waaye sayxul kaamil it na lay mel ñooñu fu ñu daje rek almet la go ànd ak brin bu ñuy jonjoo rek sawar a génn waaye bu sayxu bi matul murid bi lu itteem kawe kawe du dem sayxu bi it lu mu mat mat te murid bi nekkul al muridu saadiq it du dem kon ñaar yooyu faaw mu daje kon ci gàttal kooku mooy melaw sayxul kaamil kooku moo mën a yóbbu nit ci yàlla kooku kim soxla mooy muridu saadiq nag li ci imam Sha'rani waxoon na ko ci lataa'iful minan Sëriñ Tuubaa way ko mooy sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abad mooy dëgg gi nga xam ne murid bi daf ko war a dëggu ci bëgg gi nga xam ne daf ko bëgg ab sayxoom muridullaahi bu egsee ci sayxul kaamil war na ko bëgg ba xelam ak xolam jeex tàkk ci moom loolu la mutasawwifoon yi tujje safinatun najaat maanaam gaalu mucc gi muccal murid bi ci lab ak réer mooy bëgg sayxoom ndax nit lépp lu mu bëgg jëfeel ko su mbëggeel ga dëggoo moo tax ak mbëggeel lay yeew murid ci sayxoom te loolu ñun war nañoo yomb ndax buñ ci royee Seex Ahmadul Xadim danañ mën a dem
bëgg gi mu bëggoon sangam bi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na ba bëgg gi mu bëgg yonente bi far na ci moom bëgg ay njaboot ak i doom wala alali àdduna dem na ba alalam doomam njabootam lépp nee na fidaun lahu lu nar a dal yonente bi na leen dal dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada kooku bëgg na say xom lool dem na ba ne gaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba dem na ba ne sama lex bi na doon talon dàll wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di joggi ngir déggu ko nar a jam wala lu ko nar a màtt lu mel ne jiit lépp luy lor nee na yem ci sama lex ngir bëgg gum ko bëgg dem na ba ne bëgg gi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu doon géej dama cee lap xariqtu la wax nee na lap naa fi bahri mahabbati rasul wa artaji bihi arridaa wal xabul nee na lap naa ci biir géeju bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ne sax bu doon sàngara dama cee màndi waxin woowu egg na ci sakartu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sanaa'i mutnabi kooku bëggam rasulullahi sori na lool te kooku moo nekkoon sayxum ndax moom la ko sunu borom booleeloon dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samadi kon kooku la ñuy roy ci bëgg sayxu bëggeel ga balaa mat dana la gënal sa bopp gënal la sa lépp te sëriñ bi foofu la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam eggoon ba lépp lu aju ci moom sax da nga ko war a bëgg ndax loolu mooy tax murit bi jaruñ ci ab sayxom bëgg googu lan moo koy ubbil murit bi inna miftaaha mahabbatu tilmise li cheikhihi caabi ji nga xam ne mooy ubbi mahabba googu ci diggante murit bi akob sayxoom fi imtisaali amrihi waccinaa bi nahyihi wa husni dhanni bihi nee na mooy nangoo jëfe ay ndigalam ca nam ko digale nangoo wattandi ko ay tereem ca nam ko teree ànd ak rafet njort ci moom nee na loolu mooy caabi ji ubbil dëgg-dëgg mahabba ngir murit bi am ko ci sayxoom loo gën a nangoo topp ay digalam loo gën a wattandi ko ay tereem loo gën a rafet ci moom njort am ci moom yaqiin booba nga la sa xol gën a mën a seey ci moom booba la sa xel gën a jeex tàkk ci mbëggeel ak xalaat mbëggeel it am na guy bàyyi ko ci sayxu di jëm ci muritam loolu it nee na caabeem wa amma miftaahu mahabbati cheikhihi lahu caabi mbëggeelu sayxu bi ci am muritam mooy sayxu ru'yatuhu mutaalliqan bihi mooy sayxu bi gis murit bi jamono bu nekk mu tafu ci moom saa bala sayxu bi genn koo gis nga aju ci moom aju gu mat sëkk nga xam ne amoo lenn looy dute ci moom am nga yaqin bu mat sëkk loo gën a aju ci moom gën a tafu ci moom gën a rafet njort ci moom bila i'tiraadin zaahiran wa baatinan nee na foofa tam fi la murit bi tëbbuloo cofeel goo xam ne day bàyyi ko ci sayxu bi ñëw ci moom fa nasratul xubb min ash-shaykh ila Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Nahju Qadaa al-Haaj am na xool boo xam ne sayxu dana ko genn ko am muritam xool ko nam yàlla defal ay mbiram rek suñu borom jaara ci yéwénal mbiram yépp loolu nag lii tax murit bi man koo am ci sayxoom mën a tëbblu loolu dëgg-dëgg ci sayxoom mooy dëgg-dëgg aju ci moom nga xam ne du nekk waxi kase waaye day feeñ ci jëf ak ci xel ak ci xol ak ci ruu loolu nag fi ne foo ci toll sayxu bi dana ko xam sayxul kaamil fu ko murit bi toll ci cofeel ak mbëggeel ak kóoluteeg yaqin fi mu ne xam na ko loolu nag su boobaa murit bi dana ci am cofeel guy bàyyi ko ci sayxu bi goo xam ne li ko may yitteem moo ko may day ni mel ni bunt boo xam ne murit bi moo ko yettal boppam ci sayxoom waaye loolu mi ngi dépendre ci ni nga ajoo ci moom ak ni nga rafete njort ci moom ci ngay ubbee bunt booba ci moom ndax mbëggee la mbëgg na ko murit yëpp ba sañoon ñëpp am li ñuy wut waaye am na ci loo xam ne yow murit bi yaa koy faggulaat sa bopp ci sa yitte ak cofeel ci moom kon sayxu faw murit bi bëgg ko mooy te dëggu ci mbëggeel googu li ci des mooy nangoo topp ndigalam nangoo wattandi ko ay tereem te rafet njort ci moom tuuba li abdin muridin saarixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati cofeel googu it day ak topp ndigalam ak rafet njort ci moom ak tarkul i'tiraad bi day ànd ak tam nangoo hadiyaal sayxu bi nangu koo xidmaal itam
te lépp jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala tax nga def ko ak sax noo mën a demee ak sayxu bi ak loo ko jege-jege ci mbokk sax ak taalibe ci ngay mën a jariñoo ci moom faw nga jaayante te faw nga bëgg ko te faw nga xitmaal ko te faw nga haddiyaal ko ndax alali suñu borom subhaanahu wa taala la yor sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim am na bis mu wóolu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Masamba ak sëñ Modou Roqee Busa kenn ku nekk am na fu mu ko féeti ci mbokk waaye def na leen inni lastu bi abin wala axin wala xaalin li ayyin minkum daane innama ana muxlisun xaalisun lillah daane leen man duma bàyyi kenn duma mbokkum kenn duma doomi ndijaayi kenn wala may ndijaayi kenn man daal ku sell laa ci léppam jëm ci yàlla waaw laa sharika li ahadin fi ibadati wa ixlaasi kulliyati lillah kulliyati lahu dana sama lépp yàlla rekk la ñeel fa man ixtaara minkum an yaslaka at tariqa allati rasamahu llahu lakum képp koo xam ne nag soob na ku ci mu tànn suubu ci yoonu yàlla jaayante def ni muridullahi yi def kooku mooy sama doom bii sama doom dëgg-dëgg waaw fa huwa ibni alxaq wa axi wa xaribi wa muridi bam ne du ma bàyyi kenn rek sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ñoom moom loolu bam ne du ma mbokkum kenn sëriñ Massamba moom loolu bam ne wala xaalin sëñ Mor Roqi bu sa moom loolu booba lim leen bëgg a wax mooy leeruk suñu borom subhaanahu wa taala gi fi nekk alali suñu borom la ki ko bëgg da koy jaar ci yoon wi tax mu mën koo am mu yoonu jaayante moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadal jaara ca jaayante jël njuréel gi jënde ko ak taalibe yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa xablu kaana murtaja ne ko bi'tu bu nuwetee bil iraada lëkkum li kay uxda bi xarqa aada njuréel gim ko jur mu ne jaay na ko jënde ko ak taalibe wëlbatikuwaat ne koy ginnaaw bi mu ko jëndee ba pare it njëg googu wëlbatiku naa ko defaat ko addiye tàmbalee ko sama addiye loola it tax na xarqul aada bi mu wax ci abyaat yi moom la ko suñu borom defal kenn ku nekk gis na xusuusiye bi mu am ci njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi kon leerug yàlla alali suñu borom la murit bi koy sàkku ci sayxu bi mu koy sàkku ak lu mu bokk ak sayxu bi ak fu mu ko mën a féete na xam ne alali suñu borom la yor te dafa am sart yu tax mu mën caa jot kon muridullahi moom moo aaje woo a sayxul kaamil bu egsee ci moom te ak muritam mat sayxu bi dana ko teg ci yoonu ko yóbbu ci yàlla tarbiya bi ñuy def nag ñoom danañ ko def ci ay yoon yu xeetale bu dee misaal ci Cheikh Ahmadul Xadim mboolem méthode yi ñuy tarbiya di daanaka doon na ci jaarale ay nit di leen yóbbu ci yàlla am na ñoo xam ne jekku nañ yoon wi jekku goo xam ne anam gu ne mën nañ caa wëlbatee xooloon murid bi ba jëmee ko ci sun borom subhaanahu wa taala kenn ku nekk ak fa ca dooleem toll boo dikkee danañ la teg ci yoonu yàlla wu leer digal la jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla jàng loola alquran julli loola woor loola maanu loola digal la am jom di fàggulu lew te di ko dunde maandu ci sa digganteeg sa moroom rafetal ci sa digganteeg sa moroom te sàmm aqi mbokk ak dëkkandoo te sax ci ndigali suñ borom yi subhaanahu wa taala di fàggulu lew di ko dunde di ci joxe addiya bu sab sëriñ amee lu mu war a def nga def xitmaal ko te jëmmi yàlla tax yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne su yooxi danañ ci jaarale murid yi di leen tërbiye jëme leen ci suñu borom murid bi nag ni mu laajee bi ko sayxu bi doyee ba mu jaayanteeg moom ba mu teg ko ci yoonu yàlla ba mu nangoo jëfe ndigal yi ak a bàyyi tere yi loolu dafa am fu mu koy yóbbu waaye rafet njort gi ñu doon wax ci moom daf ko war a gunge ndax niñ ko soxlaa ci njëlbeenam ni lañ ko soxlaa ci dëggam ni lañ ko soxlaa ci mujjam maanaam mu am yaqin ci sayxu bi te rafet njort ci moom niñ ko soxlaa ci njëlbeenam ngir mu jaayanteeg moom bu demee ba ci digg ba ak ba ca cat la gën a raw ndax murit bi nga xam ne ànd na ak sayxul kaamil tam teg ko ci yoonu leer bu góorgóorlu day egg foo xam ne dana dem ba li muy xam ak li muy yëg bu moytuwul sax mën naa jàpp ne moo raw ab sëriñam wala bu jàpp ne fa mu egg ab sëriñam eggu fa
su boobaa nag xusnu zanni ak yaqin bañ doon wax su matul ci moom dëgg rek mën naa soppi aw doxin soppiwu doxin nag su boobaa mën naa indi mbir yu bari am na ñoo xam ne danañ ànd ak sayxu dama dem ba egg ci tolluwaay yoo xam ne dañuy dem ba jàpp ne la nekk ci moom lépp jot nañ ci amaana sax ñu jàpp ne ñoom dafa egg fu mu eggul ki jàpp ci sa loxo di dem ak yow xam ci sa xel ak sa xol gunge la ba nga egg fenn fi war ngaa xam ne mënu la yóbbu fu mu eggul moom kon foo egg ak loo xam ak loo yëg war ngaa xam ne loola moo la ci sut léeg-léeg nit egg foofu ba mën a gis boppam ba mën a rëcc sax dem ak boppam ndax loolu lu yàgg am la ci jamono yonente yi ak nit yàlla yi inna qaaruna kaana min qawmi Muusa waaye fa baxa Qaaruun sax ci dongay Muusa la bokkoon dafa am nu mu def rek waaw mu ne waxtu wi dafa jot julli baat war a eggale insha Allah